yéen yàlla xëy ci xasida yi waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas tawfeex ju ànd ak xaas la sant ci yàlla bu baax ci kenn mag secret bango fonkal sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw ci jege sëñ bi moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliina sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din wa radiyallahu an sayxil xalifati al aam li tariqati al muridiyya Cheikh Muhammadul Muntaxa al Mbakkiyu xafisahu llahu wa rahaahu wa ayyadahu fiina wa nasarahu wa atama ma nawaytuhu fi sirrin wa allanin bi jaahi min birri alhamdulillahi man fi al-ilmi wal amali bil awliya jaada ma lal aynu tarrahu nawaytu tibyaana ahli al-badri fi al-badri wa fihi nasratu man fi diini wasqaahu ahtal wilayata rabbul arsi malikuna qawman kasiran bihim wa fihi riddaahu fihi al-ijabatu fi sirrin wa fi alani wa bi tasarrufi ma fi dahri ajrahu kadaf'i sharrin wa jalbil khayri kayfa huma kana bi shiddatin aw raqa'in majrahu wa man tawassala lil asqami wal maradi bi ahli badrin safahu Allahu mawlahu yallahu salli dawaman bisalaami ala imami saadati ahli al-badri yallahu wal ali wa sahbi wal qaafina sunnatuhu ma sahidat ahlul badri minka yallahu bokki jullit yi tedd yi gannaaw bañ sante yàlla julli ci sangu-sangi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu rais sunu xalifatul am Cheikh Mamadul Muntaxa sa borom sàmm ko fi te yàggal ko bépp naal boo xam ne naal na ko ci yoon wi ak ci bépp lislaam rek sa borom kattanal ko naal yooyu lam ko yeggalee te ñu ànd kook moom ba mu tàmbaliwaat yeneen ba yeggalewaat ko ñi di ko ànd ak moom incha allahu gannaaw loolu ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa ta'ala di ko cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di ko cant ci sunuy làmmiñ di ko cant ci sunuy xol mbokk yi tey jii di 8 Juin incha allahu tolloog bisub talaata ci weeru tubaab di atum 2021 bu dee ci gàddaay gi 1442 atum junne ak ñeenti téeméer ak fanweer ak ñaar 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey jii ba tey di talaata bu dee ci weeru olof muy tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bu dee ci tubaab nag tey la 8 juin muy juróom-ñetti bis kon ñi bàyyi ci xel bu baax a baax kon li ñuy tax a jóg mooy am pas-pasu yéene ju sell ngir tafsiral leen xasiid ak Sëñ Tuubaa gi tudd asmaa yi ahli badril kiram moom la ñoo ngir leeral ko gannaaw buñ bàyyi ko ci xasiida yu bari yoo xam ne mani su leen di lim ndax defe naa ne xasiida yañ jaar yi yëpp wala yi gën a siiw jot nañ leen di leeral ci ay maxna ba mbokki taalibe yu bari léegi xemeem nañ xasiida yi ngir xam la muy wax ak lañ ci xam la mu néew ne doon te kenn mëntu xam lépp xasida gi ñu bëgg a leeral nag dañuy gis daanaka xasida guñ gis mu am tuumaal rek dañ koy leeral moom it tuumaal yu métti dañ koo dal ba kenn nangul koo jàng mooy dañ na kenn waru koo jàng ndax wóorut jàng gi nag moom kenn waru koo jàng gisuñ ñi bind ko ci biir xasida gi gisuñ fu ko sëñ bi wax itam dégguñ menn doomi sëñ Tuubaa mu ko wax wala sëñ Tuubaa mu ko waxal boppam kon loolu itam xeeti tuumaal la yoo xam ne tuumaal nañ ko xasida gi mu doon lu ko métti gannaaw si bi mu doonee lu ko noppi nag mu jooytu ko ci ñun jooytu googee moo waral nag ngir ñu ñëw leeral ko ci ay baati wolof insha Allah xam ne ni ngay jàngee xasida yee moom nga ko war a jàngee ni nga fonkee xasida yee moom nga ko war a fonkee ndax su fekkee wilaaya rek nga bëgg wilaaya
xasida gi moo koy joxe moo ci gaaw. su fekkee da ngaa tawat bëgg a wér muy sa jëmmu sedd guy feebar bu la mën a dal boo jàngee xasida gi sama borom faj ko. waaw wilaaya moom boo ko bëggee moom tëqoo la xasida gi. ndimbal boo ko bëggee tëqoo la xasida gi. al ijaabatu ci lu nëbbu ak ci lu feeñ boo ko bëggee tëqoo la xasida gi. ba ci xam-xam ak jëfee xam-xam sax boo ko bëggee tëqoo la xasida gi. xasida gi daal bépp barab bu mu nekk sax barab boobu day naat nga xam ne tey buuru adduna yi sax ak a neexoon nu xam ko. lépp lu ñuy wut xasida gi buñ ko jëloon rek daf ko fa nekk loolu seen pajuk aaju la adduna ak alaxira. waxuma la nag yow mi nga xam ne ab taalibe Sëñ Tuubaa nga waaye buuru adduna yi rek ak a neexoon nu xam ko fexe lijjanti xasida gi ba am ko rek doonte sax jànguñ ko. waaye li ci mat a bàyyi xel mooy tuuma yooyu ñu koy jox mooy lañ joxoon jaalibatu mooy tuuma yañ ko joxoon rek ku ko jàng dof ba tax ñu bëri nanguñu jàng jaalibatu foofu rek lañ sukkandiku tuumaal bu gën a rëy boobu amul. li may faral di wax mooy loolu pexem seytaane la. seytaane fi mbir yi gën a baaxee dafay jax-jaxal dënnu nit ki mooy li alxuraan jox na allasi yi was fi su fi si dóori naas. boo bëggoon a jàng asmaa ahlu badrin mu ne demal ci mawaahibu waay nga bàyyi asmaa ahlu badrin parce que jàng gi nga jàng asmaa ahlu badrin moom arrangé wut ko. nga bëgg a jàng jaalibatu maraaxib mu ne la demal sa jazbul xulóob waay parce que comme mantu ñàkk nga jàng moom demal sa jazbul xulóob. léegi nag bàyyiloo na la jëmmi jaalibatu maraaxib tawaddufa bihi tabla qabla tawajjuha leen ila siwa qaar yi antal maxen nga xam ne Sëñ Tuubaa nee ne ku jàngut jaalibatu maraaxib day mel ni kon mucc goo ci pexam seytaane. kon loo cey dégg boo engagement yee di jàng xasida gi jël sa engagement day mel ni kon mucc nga ci seytaane. waaye su fekkee waxi nit ñi rek ngay dégg naan ku ko jàng dof yow mucc goo ci seytaane ak xasida goo mën a jàng loolu moo doon asmaa ahlu badrin ba tey. li tax sëriñ bi taalif ko nag du leen lu dul jàppale gi ñu ko doon jàppale ci tukki bi. ndax bu ngeen xoolee mi ngi ko tàmbali woon keroog bi mu bàyyi ko ci gaaw ba Mbàkke Baari mi daari turan bi Mbàkke Baari bi isni xaaliqil baraayal baari. gaaw boobu mu demoon ca jéewal ba mu fa yendoo fanaan fa ba mu jullee suba ca xëy ga ci la dem kokki nag kokki googu mu yendu fa la commencé nos asmaa ahli badri. foofu mu yegg ca kokki fa la commencé ba mu fa yendoo asmaa ahli badrin dañ koo dar kenn ku nekk na ko man maay diw di doomi diw di nangam maa taxoon ci xare ba maa defoon nii kenn ku nekk di ko wax sa tur ak jaloor ya nga doon def. waaye nag seen jaloor yi moom du ko indi waaye kenn ku nekk dañ la tudd ci biir xasida gi 313 yëpp ku ci dalee ci seen jiit te mooy samp bi di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ki nga xam ne mooy abil yasar moom mujjee tëjee ñoom ñëpp kenn ku nekk saa su nekk rek day ñaanal kooku ngërëm. waaye moom la mu bëgg moom Sëñ Tuubaa di ko ñaanale borom da ko ñaanale ci biir kookee nga xam ne moom lay ñaanal ngërëm moom noonu la toppee xasida gi ba mu jeex. kon xasida gi sëñ baa ngi ko tàmbalee woon dëkk bu ñuy wax kokki yendu gam fa yendu. waaye nag bi mu yeggee fee nga xam ne mooy ndar nga xam ne weeru gàmm wooyu yëpp fa la ko am ak fukki fan yi des ci weeri safar daanaka am na fa 38 jours man nga ne moom Sëñ Tuubaa am na fa ndar kon ndar xaw na fa yàgg. moo tax boo deelee ci Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na wa makastu baqiyata safarin kullaha hasrata ayamin suma sahra rabbi al awali ila yawmi al axiri minhu wa kaana yawmi al xamisi wa fi haasil muddati admamtu nasma asmaayi ahli badrin wa sahahtuhu tasxihan wa laqiitu kasiran min ajlaa i ndar wa hawa layhi. gis nga mu ne sëriñ bi sax na ci jëmmi ndar fukki fan yi mujj ci weeru safar daanaka ak weeru gàmm yépp dafa sax googu mu sax nag ca ndar donta kokki la ko tàmbali woon ba mu fa yendoo nee na ci la mottali nag jëmmi xasida gi di asmaa ahlu badrin. léegi nag mu pare nga xam ne fu ne defar na ko ba noppi amul lenn lu mu ciy laalaat daal di ko jox kilifa yi nekkoon ci ndar ñu xool ko di ko jàng mu doon xasida gu neex. kon dañoo ñëwoon ngir lan ànd ak moom yàlla moo leen boole sëriñ bi ngir ñi ànd ak moom dem ci tukki ba. ndax rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil barahina aduru. def naa ne kuy jàng keseti wala ngay déglu keseti suñu blaat da nga dégg jaayante googu mu doon jaayante yonent bi salaay salaam ci lañ ko booleeg waa ahlu badar. loolu moo taxoon ñi dar ko ci yoon yi dafa naa ne buñ xoolee sax ni moom xasida yi mu ci taalif bëri na yoo xam ne ahlu badrin rekk ci lay wax
di ñaan ci seen barke wala li ko yàlla defalee ko ci barke bu ahlu badar loolu itam may la yoo xam ne boo diggee ci biir xasida yi fànn xasida yoo xam ne bu yàgg la leen taarif am na ci yoo xam ne ci mujjëm la leen taarif am na yoo xam ne waaye yu cëpp ci géej gi la da ngay gis ne dana waxee waxin wu mel noonu ne yàlla defal ma nangam ci barke bu ahlu badar yàlla may na ma nangam ci barke bu ahlu badar yàlla may na ma mel ni kenn koo xam ne dama teewee waxoon naa xare badar doon jihaat nañ ko doon jihaat basaraniillahu bi anni waahidu min ahli badrin ma ani jaahidu kon loolu lu ko yàlla bégalee la doonte fekkutoon jotaay ba ca xare ba waaye loolu mbiram baatin la ndax nit ñu baax ñi moom fekkee nañ xare badar waaw loolu moom mbiram baatin la donte nag saayit si moom mën ngaa wax ne fekkoo ñu xare badar waaye ñoom ñëpp am nag benn mag mu baax tabarikalla ba mu fi béyee ko yàggut 1900 nangam rek la amoon na benn liggéey boo xam ne daan na toog ba yàgg mu jël mu wax ko ndax xam ngeen liggéey bi keñ la ñu ne ko déedéet mu ne xare badar loon tax fekkoon xare badar ci saayir kon mag ñi fekkee nañ xare badar ci baatin kon xare badar ñëpp ko fekke woon ñi am baatin ñëpp fekkee nañ ko loolu nag kéemaan la loolu kéemaan la kon xasida gi sëñ bi tëng ko ci baxru rajas ni ko xalil ibnu ahmad al farahi di tegalee muy safiyu diina ci juróom-ñaareeli baxru bi fii abuhuril arjaasi baxrin yasahalu musutafilun mustafilun kon ba tey loolu danañ ci déggee ne bëgg na ñu mokkal ko bëgg na ñu jàng ko moo tax itam mu tëgg ko ci baxru rajas kon tuuma googu daal bëgg naa mu dëñ kenn du jàng xasida gii di asmaa ul badrin bëgg naa mu dëñ yow loo xam ne boo koy jàng dalay may wilaaya te wilaaya moom lañ ñëpp di wut ngay jàng xasida gi mu lay may wilaaya feebar boo mën a am mu tëla wutal ku la jàngal asmaa ul badrin boo ko mëntu jàng boo ko mën a jàngal sa bopp nag moo gën maa la wax lii ma la wax tey saa soo ko jàngee saa borom dindi feer bam seet wicc boo koy jàng saa borom day raxas sa xol bam seet wicc nga xam ne lenn luy feebaru xol du nekk ci sa xol yow waaw saa borom ci boppam foo toll da lay dimbale waaye lii ñuy tuddee xam-xam sax boo ko bëggee ma ne la mbóotam xam-xam mi ngi ci biir xasida gi lépp lu la jafe wax naa la ne lu mel ni nga bëggoon a joñ dara mënoo koo joñ muy aw xay wala nga bëggoon a ñoddi ay yiw muy ñaari kayfiyaat yépp lum ci mën a doon rek loo ci bëggoon a def rek te nga bëgg ko rek moo xam nga bëgg a joñ loo ragal wala nga bëgg a ñoddi loo bëgg maa la wax jàngal xasida gi rek boo ko jàngee sama borom def ko kenn du tawasul kenn du jàng xasida gi kenn tawasul seen daraja lu dul gis nga la nga tawasul ci seen daraja waaye su fekkee dañ naan la xasida gi tey doo ko jàng loolu waxi lan la ñi ne la doo ko jàng xoolal boobu tuuma te fu ne murit gu bëri ñu bëri looloo tax mën ñu jàng xasida gi di asmaa ul badrin saytaane kese moo taxaw ci bunt bi di leen yàqal waaw saytaane moo xam naa ne jekku na leen kon xasida gu sëñ Tuubaa bind dañ koy jàng amul xasida gu sëñ Tuubaa bind te duñ ko jàng konoon koy jarutoon ñu koy bind parce que xasida gi jàngalewul xam-xam waaye ñaan la rek tawsul la mooy ku am ay aajo dafa bëgg nga ñëw ñaan ci darajaay ñii mu limal la kenn par kenn ak niñ jëfee teglante niñ jëfee lim mu ñëw limal la ko benn par benn kenn ku nekk nga xam ne tey boo ko jàngee sahaaba ya fa jaaroon ñëpp rawatina nag waa ahlu badar ñaanal nga leen ngërëmal suñu borom ñaanal nga leen jéggaluk suñu borom subhanahu wa taala te sahaaba yi loolu rek moom lañ doon wut ba suñu borom gërëm leen ñoom ñëpp laqa radiyallahu anil muminina ndax inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al jannatu yuqatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna waxdan alayhi haqqan fi tawrata wal injila wal qur'ana wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabsiroo bi bay'akum allati bay'tum bi wa salikul fasul asim kon gis nga añ baa ngi noonu waaw biñ jaayanteeg seen borom jox ko seen alal seen bakkan seen lépp waaw nangoo dee ci xar yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moom it fayee na leen ko aljana kon seen añ baa ngi noonu kon yow mii boo koy jàng itam yool boobu dañ la koy may muy ni nga leen di ñaanalee ngërëm noonu la lay xasida gi di joxee ngërëm ak suñu borom subhanahu wa taala lu gën a kawe te ngërëmal yàlla rek ñu baax ñëpp moo leen teroon a nelaw fu de ñu baax ñi aljana terewul leen woon a nelaw am ngërëmal yàlla rek ndax tomb bu jafe la moo tax ñu doon ko wut joxe ko seen bakkan yi ak seen alal ak seen lépp lu nu am ak seen njaboot ak seen lépp seeni soxna ngir lan am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kon tuuma jooj daal kenn du jàng asmaa ul badrin bëggoon naa yéen ñëpp ngeen dégg ko bis ñi ki tey xam ne xasida gu ñuy jàng la xasida gu ñu war a jàng la xasida la goonoo ku ko jàngut te tuuma boobu rek dal la na la wóor ne tegoo ko fu wóor na la wóor ne tegoo ko fu wóor tegoo ko fa kon nag xasida gu ñuy jàng la
xasida gu ñuy tawasule la te bépp ñaan boole xasida gi lu mën faj dafa na ne amul waaw waxoon naa la léegi ne ak a neexoon buur bu falu buur ak a neexoon mu xam xasida gi jël ko yóbbu ko ci paleem ba buur bu falu laaw de wala koo xam ne dafa bëgg ak noteel am ñam bëgg not wala mu yëkkati balaa wala dogalub yàlla rek gis nga dogalub yàlla bu bëgg a wàcc xasida gi mën na koo joñ xasida gi mën naa yëkkati balaa lu mel ni Sénégal gii ñu nekk balaa bëri fi lool te yàlla nañu ci yàlla musal xasida gi mën na koo yëkkati waaw xasida gi jàng gi nga koy jàng rek mën na yëkkati balaa ba dogalub yàlla mën na buy wàcc nga xam ne ak ka naqadee delloo xasida gi mën na ko delloo loolu nag du lenn lu dul darajaay ñi fi tudd kese moo toll noonu darajaay ñi fi tudd moo toll noonu waaye du leneen kon ñoom waa ahlu badar seen daraja yemewut ak kenn fu ne saxaaba yi yëpp ahlu badar ci gën amul kenn koo xam ne ci saxaaba yi yemonte nag ñi teewoon waa ahlu badar moo tax gis nga yonent bi salaay salaam bu toogaan ci ab jotaay waa ahlu badar ñoo ko daan gën a jege même sax yàlla ci boppam moo bëggoon loolu yàlla moo bëggoon loolu ci boppam moom léegi-léegi nga gis koo xam ne fekkewutoon ahlu badar gannaaw fatu màkk la tuub dugg ci lislaam wala njëkk fatu màkk waaye fekkewut ahlu badar léegi nag yonent bi bu toogaan di waar saxaaba yi waa ahlu badar moom buñ ñëwee ña toogoon te teewuñu woon ahlu badar dañuy jóg may ahlu badar ñu jege yonent bi salaay salaam fu dem ba ci aljana sax ñoo koy gën a jege moom nga digg alquran yaa ayyuha lasina amanu isaa xiila lakum tafasuhu fil majlisi fafsuhu yafsahillahu lakum wa isaa xiila unsuso fansuso gis nga yéen ñi gëm buñ leen waxee ne may leen diw kat jox leen ko xorma may ko waaye waxuñ leen ngeen jóg dem nag kon yaatal lu am la nit ki boo mënoo xam ne sax moo la gën waaye nag jox ko xorma rek comme moo la mag rek bu ngeen toogee ci benn place seetal place bi gën a baax nga ne ko diw kaay toog nii waa ahlu badar gis nga yàlla leen jox xorma yonent bi jox leen xorma ñu baax ñëpp jox leen xorma ba fu yonent bi toogee ñoo koy sës ku fekkoo doon ahlu badar seen gannaaw ngay toog loolu kon yàlla ci boppam moo leen ko taggee yàlla ci boppam moo wax ñeneen ñi teewutoon ahlu badar na fu waa ahlu badar na cëpp rek ci pegg yonent bi may leen yaatal leen ñu toog waaye waxul leen ne ngeen jóg dem kon di 313 lépp loo bëgg ci xeetu looy sàkku moo xam ci dafu ak jalbu la boo tawsule ci seen daraja sa borom subhanahu wa taala daa di la nangul say ñaan kon xasida gi nañ bàyyi tuumaal yi ñu koy tëqal waaye kon xasida gi sëriñ baa ngi ko taalifee ca jëmmi ndar muy weeru gam wam fa am waaye tàmbaloon ko ci bisub dimanche ba gannaaw ba mu xëyee gaawoo bàyyi ko Mbàkke Baari ba mu fanaanee jéewal ba julli suba ba laxasu nag jëm kokki googu muy yendu nag fa la ko gaa yi fekk foofu lañ ko jakk daree sax ci jéewal waaye foofu la commencé nos asmaa ul badri kenn ku nekk mu indi saw tur li ko dalee ci yonente bi nga xam ne mooy seen raïs waaye nag dem ba ci abi yesar mi nga xam ne moom la mujjee indi tabarakallah xasida gi ni mu tëddee day mel ni boo ko doon misaal day doon ñeent xasida am na ci boo xam ne wisar la waaye ñett yëpp ay wëy la am na bi ci njëkk ñi koy wax bismillahi qad badaxtu rajiya minhu taala an akuna najiya ba yegg musaliyan ala nabi muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi loolu mooy buntu bi njëkk ñaar fukki bayit la tolloog xarafi bismillahi rahmaani rahim waaye tolloog turu yàlla wu ñuy wax yaa waduudu ndax buntu bu njëkk bii di bismillahi qad badaxtu rajiya minhu taala an akuna najiya maanaam par xaraf lay jël ci bismillahi rahmaani rahim ba miim ak kii gi rahimi ga moom nga gis mu daanoo musalliyan ala nabi miim ak rahimi ga mooy musalliyan ala nabi muhammadin wa alihi wa sahbihi wal humadi gis nga kon bismillahi rahmaani rahim waaye nag bismillahi rahmaani rahim ñaari buntu yu njëkk yëpp moom la ko tënkee am na beneen buntu bu ci topp ba tey muy bismi ilahi al qaribi wal mujib musalliyan ala wasilati al habib ba yegg min saati wasalli bi salaami ala nabi waqdi bihi marami boobu itam bismillahi rahmaani rahim ay xarafam lay jël di ko tënk mu toll ci ñaar fukki bayit ba tey tolloog xarafi bismillahi rahmaani rahim soo si booleeg rahmaani nga xam ne ñenn ñi duñ koy kontaale waaye xarafi bismillahi rahmaani rahim fukk lañ ak juróom-ñeent waaye boo ci booleeg alif gu xëcc miim ak rahmaani gi day nekk ñaar fukki xaraf moom it kon ñaari buntu yu njëkk yëpp benn buntu bu ci nekk ñaar fukki bayit la ciy tëgg ñaar fukki bayit yooyu moo dëppoog xarafi bismillahi rahmaani rahim waaye tolloog tur yàlla wu ñuy wax yaa waduudu waaye am na beneen buntu boo xam ne fanweeri bayit la bu ci topp muy buntum ñetteel ba fanweeri bayit la
boobu mu ngi ko tënkee maanaam mu ngi ko tënkee julli ci yonent bi salaay salaam. waaw kay julli ci yonent bi salaay salaam moom la ko tënkee muhammadun maanaam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim tasliman moom la tënkee jëmmi fanweeri bayit yooyu nga xam ne day jël waaw ga saat ga laam ga yaaga ba keroog muy jeex mu nekk fanweeri bayit ak juróom muy 35 jàpp lëxoo guy tekki ñeel na ko rek nga xam ne ñeel na ko moom yàlla julli yi may julli yépp jëm ci yonent bi salaay salaam. moo tàmbale wa joxtu wàccee ila ilahi musalliyan ala rasulillahi gis nga ala rasulillahi ba ajib wakun maxe wakun li abada wasalliyan alayhi wax fi ni li ada loolu 35 bayit la boo ko xoolee lépp jàpp lëxoo rek waaw nga xam ne léppam day wane rek ci yàlla rek la jëm ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon boobu moo ñetteel bunt ba waaye ñeenteel bi nag moom dañuy gis na wisar la waaw ñeenteel bi lépp moom wisar la lépp da koo def ci condition wisar te mooy bi ne bismillahi rahmaani rahim indi benn ay alquran bi nga xam ne dafa wàccoon ci ki nga xam ne mooy yonent yàlla ibrahima inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana mina musrikina ba daanoo ci fa xasida gi da tàmbale muy wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum asilatun fa tuqula la'allakum taskurun boo xoolee loolu day nekk 41 ci ay abyaat yoo xam ne wisar la ko def waaye moom wisar la rek ak julli ci yonent bi ak ñaan ngir tamhid la ngir la muy dëtmali geneen xasida ga muy tàmbale ji waaye fii xasida gi tàmbalee dëgg-dëgg nag nga xam ne fa lay tàmbale commencé nag liggéey bi di bind xasida gi lii yëpp ma lay wax tamhid la nii rek ak ñaan yi muy ñaan ak la bëgg xasida gi fi mu tàmbalee dëgg-dëgg mooy wajjahtu wajhi taiban li rabbi min bidai wa firiyati wa sanbi foofu la xasida gi tàmbale waaye bu ñu xoolee baatab wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum asilatun fa tuqula la'allakum taskuruna fu yàlla doon soññee jullit ñi ca Uhud ne ñun yàlla ñoo leen dimbali woon ci Badar te boobu ñu néew ngeen kon nag sant leen yàlla ndax bi tartar yi métti ci Uhud yàlla da leen doon soññi ngir ñi fàttaliku ca Badar lam leen defaloon te boobu ñu néew liñ woon dégg nga bu ñu xoolee wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum asilatun fa tuqula la'allakum taskuruna aay jooju sëñ bi da koo daggate xaraf par xaraf waaw ak wa laqad nasarakum dañuy gis ne mooy wajjahtu wajhi taiban li rabbi min bidai wa firiyati wa sanbi mooy matlaxul xasida gi waaw gi moo nekk noonu la koy toppee nag ba la'allakum taskuruna muy nun gu mujj moom la wax ne naxaw ila itfa i noorikal mubin fa kufahum wasaleen alal amin léegi loolu boo ko xoolee loolu mu tënk day nekk 50 abyaat 50 abyaat noonu bu noppee ci lay commencé nag di julli ci yonent bi ñaanal ngërëm mboolem waa ahlu badar ba kere xasida gi di jeex nga xam ne kon ñeenti buntu spécial boo ko doon xool def na ko ñaari buntu yi benn bu ci nekk ñaar fukki bayit la yëpp bismillahi rahmaani rahim la ko tënkee ay xarafam ay numérom moom la koy tënkee par xaraf ba mu jeex benn bi nag moom wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim tasliman moom la ko tënkee ba mu jeex beneen ba ca topp nag moom wisar la moom muy 40 abyaat muy ñeenti buntu yooyu léegi nag ak jëmmi xasida gi ci boppam moom nga xam ne lii ma la wax moom ñeenti buntu yi tamhid la nii rek waaye xasida gi dëgg-dëgg mi ngi tàmbale wajjahtu wajhi taiban li rabbi min bidai wa firiyati wa sanbi foofu la tàmbale léegi boo xoolee lépp 674 wëy yéeg lépp ak wisar yi 674 ci ay abyaat lay nekk waaye boo xoolee fi mu tàmbale lu mel ni bi mu ne wajjahtu wajhi taiban li rabbi min bidai wa firiyati wa sanbi nga xam ne foofu la xasida gi tàmbalee dëgg-dëgg ba fam yem yëpp boo ko xoolee 556 ci ay abyaat lay nekk 556 waaye boo ci boolee lépp muy tamhid bi yi mu tënkee bismillahi rahmaani rahim ñaar fukk yëpp ak 35 abyaat yi ak 41 wisar yi yëpp boo ko xoolee moo lay jox 674 waaye wëyi moom dëgg-dëgg mooy 556 waaye lépp boo ko boolee daal wisar yi nga xam ne bayit yeeg lépp da lay jox 674 ci ay abyaat 674 ci ay abyaat loolu itam kon doon mbir yoo xam ne tabaarkalla mbir yu yéeme la mbir yu xóot la waaye boo xoolee li ko tàmbalee lu mel ni fi mu tàmbalee xasida gi te mooy bismillahi xat badaxtu raja nga topp ko ba wala xad nasarakumullahu bi badrin wa antum asilatun fa tuqula la'allakum taskuruna noonu goog dalay jox 166 jàpp mawaahibu laa ilaha illallah day jàpp bayt ak mawaahibu yi kon xasida la gu bëri ay asraar
bëri ay anwaar dafa bëri ay asraar muy ay mbóot bëri ay leer ngir naan ñii muy tudd dañoo gën ci mbindeef yi. waaye kon ni ko sëriñ bi teglante la ñuy ñëw muy ni mu taalifee xasida gi nu mu yéemee maanaam day jël xaraf maanaam ñi bokk tur lay boole xaraf ñi bokk tur ñoom lay boole xaraf lu mel ni misaal ñi jox leen ci misaal bi mu tàmbalee xasida gi laataa muy départ gannaaw bi mu jëlee mat loon xasida gi bi mu tàmbalee wàccal tawasuli bi ma baada maxbulatan tajru li shahada yaa rabana salli ala muhammadi wa alihi maa sihabil humadi nga xam ne loolu yëpp day julli ci yonente bi salaay salaam mu ne wali hab bi ahli xarfi xamsa nafa kitaabika walik si framsa nga xam ne bu jëlee baatub xamsa ñi seen tur tàmbalee ci xamsa ñoom lay indi ñi seen tur tàmbalee ci xamsa moom lay indi nako noonu bu jeexee itam day jëlaat beneen araf lay jël ba tey tëggaat ko noonu lu mel ni bi mu waxee ne moom sëriñ bi wahab liyal yawma subootal qadami bi ahli xarfi saa i gis nga saa i léegi ñi seen tur tàmbalee saa moom lay indi gis nga ni mu ko tëglant dafa rafet lu mel ni bi mu ne waltarda xan saabiti ibni aqrami xam nga xarafu saa la waltarda xan saabiti ibni saxlaba waltarda an saabiti ibni xaalidi waltarda an saabiti ibni amri yooyu nga koy toppee ba xasida gi yépp noonu la ko def nga xam ne ñi seen tur ànd rek moom lay indi waaye du ne da leen toppalante nañ toppalante ca xare ba déedéet kenn ku nekk na seen tur xam nga saaba yi dañoo bëri ñu niroo tur waaye te bokkuñ nag léegi nag su ko defee ne tur yooyu la bëgg a xamal ne diw mii moo nangam nii lañ koy laqabee nii lañ koy dàkkantelee ba nga mën koo xam waaye su ko defee ñu bàyyi wala xel ñëwuñ ngir nettali seen histoire waaye am na ci ñoo xam ne bu ñu yeggee ci seen biir comme si wuñ ci lislaam manees nañ leen di leeral ngir ñoom ñooy kan waaye lu mel ni Abubakar Omar ak Ousmane ak Aliyu ay Talxatoog Abdurahmaan ibn Awf classe googu ñoom ñëpp muy ahlul hasrat al mubsara bil jana dañuy gis ne siw nañ ci islam daanaka seen histoire jotul jàngale waaye am na ci ñoo xam ne dañuy xaw a tumuranke loolu nag am na ci ñoo xam ne fokk ñu leeral la ñoom ñooy kan kon xasida gi nii la ko toppee ñum tudd rek na yàlla màngal salaatu wasalaam mu jëm ci moom wa suxuri daa an abadan libni isaaf xubay bin almardi wan fi lin kisaaf wa suxuri daaka li xidaasin yun ma gis nga màngal yow yàlla sa ngërëm rek jëmee ko ci kooku nga xam ne kum tudd rek danaan yow yàlla màngal sa ngërëm jëmee ko ci kooku waaye bu waxee màngal sa ngërëm jëmee ko ci kooku da ngay gis mu ñaan yàlla mu dàqal ko lu ñuy wax dafon wala mu ñoddil ko lu mel ni bi mu ne wa suxuri daa an abadan libni isaaf xubay bin almardi wan fi lin kisaaf gis nga wan fi lin kisaaf kon dafa ñaan mu dàqal ko waaye bi mu ci tegaatee mu ne wasux ridaaka li xidaasin yun ma ilaa qataadata wasux li xun ma gis nga kon dafa ñaan suñu borom màngal ko am koom gis nga kon fee dafa doon ñaan yàlla dàqal ko mais fii nag jalbu la xasida gi daal noonu la ko sëñ bi toppee kum tudd rek day wax yàlla na ko màngal sa ngërëm mu jëm ci moom ndax ngërëm rek lañ doon sàkku donte am nañ ngërëm waaye du tee nag sa borom gën di yokk seen ngërëm ndax bu ñu jàng xasida gi seen ngërëm mi ngi gën di yokk waaw bu ñu jàng xasida gi seen ngërëm mi ngi gën di yokk kon mbokk yi xasida gaangoog incha allahu doon xasida goo xam ne gu mat a fonk la moo tax ñëpp nañ ko fonk bu kenn waxate ne asmaa ahlu badrin kenn war koo jàng loolu tuumaal yooyu métti na ma lool te xam naa ne dana métti waa ahlu badar moom loolu moom bis bu ñu yëgee ne moom tuuma boobu moom dal na xasida gi dana leen métti lool rawatina sëriñ bi nga xam ne moo taalif xasida gi tuuma bool rek moo tax nag ñuy leeral xasida gi ngir nag bari ñu ko wumpale su ko defee kon xasida gi moo nekk noonu ñeent bunt la ak laataa muy jël dëgg-dëgg commencé woy ñeent bunt la indi ñetti bunt yi yëpp benn bi julli ci yonent bi la ko tënkee muy salaatu wasalaam julli ci yonent bi ak sëlmal yeneen ñaari bunt yu njëkk yi benn bu ci nekk ñaar fukki bayit la mu tënkee ko xarafi bismillahi rahmaani loolu sax xëy na bu ñu koy firi danañ ko leeral incha allah waaye lii tamhid la rek ngir ñi man koo xam incha allah tamhid la waaye am na ci ay yoo xam ne moom tëj daf leen fi indi rek ngir dañuy wàccoon ci Ibrahima lu mel ni hasbunallah wa ni'mal wakiilu boo tàmbalee xasida gi rek da nga ko ci gis waaye da ngay jàpp ne da koo tëgg ci ay abyaat déedéet da ko fee indi rek lu mel ni inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin ba tey loolu moom da ko fee indi rek waaye tënkeewul ko benn bayit lim tënkee ay bayit daal te mooy lu toll ci 50 bayit mooy wala xad nasarakumullahu bi badrin wa antum asilatun fatuqula la'allakum tashkurun
te mooy li tàmbalee ci mat loxol xasida gi bi mu tàmbalee wa jontu wax ci taiban li rabbi min bedeexi wa firiyati wa san bi ba naxaw ila itfa i nuurikal mubin fa kufahum wa sadeen alal amin loolu rek la tënkee ay alquran bu ñuy wax wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum aslatun fa taqula la'allakum tashkurun loolu yépp sëriñ bi royaat gim royaat ak digg gim dégg ala arabiyan lam waxoon ne annahu wal arodu wal bayaanu luy sulibat wali ba ayaanu loolu kon moo waral rek sëriñ Tuubaa xaadallahu maxtaarloo suñu borom dafa ko jagleel mu indi aaya ji moom it di wane ne comme mu ngi ci tukki bi te waa axsamaawu ahlu badrin ñëw nañ dar ko di ànd ak moom di ko jàppale ci tukki bi fu mën di nekk moom it mi wane ne lu ñuy néew mu ànd ak waa ahlu badar ñam àndutoon noonu nga xam ne 313 lañ ak moom rek te moom kenn képp la te tiiwul benn nganday kon day fàttaliku moom it badar rek ni mu néewee woon dafa mel ni kon moom kenn moom sëñ bi wécci na mbooloom badar mépp gis nga kon loolu ba tey day feeñ ci waxi sëñ bi lu bari su ko defee ñoo ngi ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp tawfeex taysir loolu mbokk yi mooy sunu benneelu jotaay ngeen bàyyi ci xel sëñ Tuubaa ne fa xaasa li nasmu asmaa yi ahli badrin kiram fa xaasa xasiida gii de nasmu mooy li ñuy wëy mooy lu ñu nosee lu ñuy ràbb ci kurus ba mu rafet asmaa yi mooy turi ahli badrin ñooñ badar alkiram ñi di way tedd mooy ñettee woon badar te doon 313 kan moo bindi woyu mu ne li sayxi ñeel na sëriñ bi alxadim sëriñ bay liggéey katub yonent bi kaana yàlla na doolee nekkal moom sëriñ bi loxoo ñeel ko yàlla na ko doolee nekkal bi kërim yi ca tedd nga am albaqi yàlla mu fee sax ba footo dafa bee ko alxadim tey aji jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbalee kon sëñ Tuubaa ne lii mooy xasida gi nga xam ne ñun sëñ Tuubaa ñoo ko taalif tuddee ko waa ahlu badar ñi nga xam ne ñu tedd lañ yonent bi yër na seen xol ne luñ mën di defati rek aljana lañ jëm kon suñu borom dig na leen aljana mu ne ki ko taalif mooy Seyxul Xadim mooy sëriñ bi nga xam ne dara du yitteem ci àdduna lu dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ boobu nag yàlla na ko yàlla doolee nekkal ci ay tiraangam ak i tedd ngaam yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax te du fa bay ko mukk waaye yàlla mi nga xam ne mooy ki fee jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbalee kon nag incha allah mbokk yi loolu mooy suñu première jotaay incha allah bu ñu ñëwee nag daal di dugg ci biir xasida gi xuus ko ak yéen incha allah jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu